suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaar yi doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ndax am na si koo xam ne ni tey sol na yére yu rafet amaana mu kaalawu wala mu takk ceinture waaye biiram dafa tilim nokk te boo ko xoolee sax da nga koy gis am na si ñoo xam ne ni tey boo defee ak ñoom luñ noos boo leen xoolee seen image rek da nga xam ne ñii ñu tilim la waaye ki am leer it boo defee ak moom uniquement loo ko bañ da nga xam ne kii borom leer ndax lenn ci góor yàlla yi wala lépp ci góor yàlla yi léeg-léeg ñuy dox ci mbedd ba dajeeg nit mu ne la sëñ bi ñaanal ma lan la gis ci yow ba ne la ñaanal parce que sa image la xool waaye loolu ngay doxee it ba dajeeg nit boo war a dajeeg moom da nga koy tekki ndax jàppale bandi la parce que lu la war loolu mooy image am ngay gis waaye gis nga biir su defaloo rek mooy feeñ ci biti Cheikh Moussa nag foofu la njëkk jàmm ndax àndut ak nit ñi ci doole àndut ak nit ñi ngi seen jëm parce que fekk na fi sëriñ ci di woote ay nit di leen liggéeyal bàyyi seen ndey bàyyi seen bàyyi luy liggéey jox sëriñ bi Cheikh Moussa ñëw fekk way juróom nekk taalibe sëriñ Touba bay seexal ko muy liggéeyal sëriñ Touba am mbooloo ba jógee fi mbooloo moom ñëw topp Cheikh Moussa waaye Cheikh Moussa ci àndam ak sëriñ Touba ba sëriñ Touba def ci moom leeru laa ilaaha illallaah mu xëy na leen bàyyi leen lii ngeen may liggéeyal te laaj leen li ma leen yoreel ma jox leen ko lan la leen yoreel kon sëriñ bu ne am na loo yoreel taalibe ndax Cheikh Moussa ne sëriñ balaa nga koy jox na la jox ba pare moom waaye tey taalibe yaa ngi joxe te sëriñ ci joxe kon lan moo xew kër Cheikh Moussa nag moom loolu amul fi kër Cheikh Moussa dañ lay jox ba noppi nga yëg li nga jox ba noppi dem soog a liggéey mu ne Cheikh Moussa ne xam-xam dama koy may waaye barke dama koy jaay kon barke ginnaaw bi nga amee xam-xam nga koy sàkk waaye tey kii sàkk xam-xam dafa ngay sàkkoo xam-xam jëloo kii sàkk barke dafa ngay sàkkoo barke jëloo foofu benn xam-xam ban njëriñ la la amal mu ne coow yu bari Cheikh Moussa dafa gën a sëriñ ci parce que gars yi dañoo ñëw nekk ci biir kër gi Cheikh Moussa ñëw dugg ci biir kër gi mboolem lu nekk ci biir kër gi mu moom ko mboolem lu nekk ci biir kër gi mu jël ko waaye kenn ci buntu kër gi kon lu muy am woote lu kenn wootewul nag wala xam ne lu kenn xam ne mooy laa ilaha illallah kon gañe na ci biir gañe na ci biti waaye di santaat sang bi Cheikh Omar ci bis bii ñu woote ginnaaw bi Cheikh Moussa defee ci ay taalibeem xam-xam ba noppi moom dafa ñëw woote waat yëg li ko Cheikh Moussa jox ak dund gi ñu koy dund ak wóoru gi ko wóoru mooy leen kaa dañuy sant Cheikh Moussa waaye jàpp ko ci ban bis muy 31 décembre nga xam ne bis bii tey lépp ci nit ñi ci ay caaxaan ak foofu tëgg ak fekki lañ koy def moom mu ñëw woote ci ne kaa ñu tudd laa ilaaha illallaah ñu sant Cheikh Moussa ngir lim ñu defal kon waaye yow jërëjëf sang ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax nag di la ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu te ànd ak wér gis nañ seen taxawaay ni ngay taxawoo ñëwaat Cheikh Moussa ni ngay taxawee ay taal bi Cheikh Moussa wala ni ko suñu rajo waxee léegi ni ngay taxawee jaamu yàlla yi yaa ngi jëfee li sama juróom daan jëfee ndax moo waxoon lu yàlla bind baa ngi yor si njëriñ te moom noonu la koy waxee te noonu la koy dundee lépp lay jëriñ nit ak lu dul nit lépp lay jëriñ ci kaw suuf lu mu am joxe ko dimbali na ñëpp kon kooku ku jërë ñu naan la mu yàgg fi lool ba tey kon dañuy jàlle kàddu gi rek di ko jox sunu beneen sang nekk wala sëñ bi ñu xam ne ko ci wér sëñ bi lool muy Baye Diop Kayar. alhamdulilahi rabbil alamin yal na yàlla barkeel ci kàttanam ak mbaaxam doole laa ilaha illallah alhamdulilahi la si rafaxa samawati bi xayri amadin wa basatal arda alal maa i fa jamadan wa xalaxal xalqa fa ahsahum hadadan wa xasamal larsaax wala meen sa hadan huwa la si lam yataqi shaahibatan wala waladan huwa la si lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun huwa la si bil quran wal hadis xala suduri hisbihi taxliya kama bihima ala sudurihim tahliya
والصلاة والسلام على من بالكتاب والسنة تحرى محبه من جملة الرسائل كما به ما جمله من جملة الفضائل وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba nu sante yàlla ci kattanam ak màggam gi mu yëkkatee asamaan te sàkkalu ko ay kenn mu lal suufam si ci kawam ndox suuf ni dégg mu bind mboolem li mu bind teg ko ci kaw suuf takk seenub lim kenn rëccu ko mu séddale leen seeni wërsëg fàttewul kenn di buur bi nga xamante ni amul ku muy mottali ko jurul kenn juru ko amutam nawle moom rek la waaye mooy buur bi nga xamante ni ci alxuraan ak hadis ci la leerale dënni kuréelam ba nu mën a tekkeeku waaye ci alxuraan ak hadis la leen bànnee xale ba nu mën a buur jëm ci moom di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ci alxuraan ak sunna ci la laabale mbooleemi soppeem waaye ci alxuraan ak sunna ci la leen bànneexale ci la leen takkal médaille ngëneel ba nu mën a tiitaru defal na ko ay saxaabaam ak mbooleem ñi leen roy ci ak rafetal ba fii nu toog di nuyu jataay bi yépp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nga xam ne mooy kaddu waa aljanna jàmm jiitu ci yal na yàlla saxal ko ci dëkk bi barke tegu ci ak jàmm yàlla ko yàlla saxal ci kàttanam ak mbaaxam jàmm nag mooy Cheikh Moussa kese ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa am buntu def ko benn léegi nit ñi jaawale lu bokkut nekk ci biir kër gi ba pare am ci biir kër gi ak néeg ak ñi nekk ci biti yonent bi sallallahu taala wa sallam ñi nekk ci biti bi nu xoolee jàmm ji ko yàlla joxoon tey te jox ko Cheikh Moussa ñu xam ne ku ko wuysiwul amoo jàmm ñu ne ko kaanu maslante ngay aye ñuy aye dañu ko yàlla dina ko déedéet mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum aabiduuna maa a'budu waaye wala ana aabidu maa abattum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diini diine jooja aada lay tudd waaye dootul diine aada jooju nag tey moom la Cheikh Moussa dajeel nga xam ni dañoo bàyyi wanoon gannaaw l'islam di dund aada programme bi fi yàlla teg joxoon ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wal di wal ndax ayaaman yu dawiluha bayna naasi ay bis la yuy wëndeelu ci biir nit ñi bis yooyu di wëndeelu ba tegu ci loxol Serigne Touba radiyallahu anhu fekku fi kenn biñ ko laajee man ni la si taxasasat minu tariqatul muridina awalan ana kan moo njëkk a dundal tariqa bii ci njàlbéen tani al iman bi tawhid wal islam bil fiqi wal ihsan bi tasufiya ñu ne ko maa maqsaduhu lan mooy jubluwaay tariqa bi mu ni fa yuriduna wajhullahi taala al karim ñu ne ko wamaa taarixuha am ñan ñoo ko toog mu ni fa min hijrati nubuwwati bi yonent bi gàddaayee Màkka jëm Medina ñu ne ko man yaroo saa iminum man la si masaayixi man mahiya haasihi tariqati min al masaayixil kiram ana ñan ñoo njëkk a dundal tariqa bi fii ci ay sang yu tedd fii Afrique xarbiyati ci Afrique sowu jant mu ne fa Seyxi Abdou Khadir Jilaani wa Seyxi Ahmada Tidiane wa Seyxina Abou Hassan Salsaliyu alayhim ridwanullahi taala kon tariqa bi noonu lay doxee président de la république kan moo ko njëkk a yor Sénégal nga ni Senghor gannaaw Senghor nga ni Abdou Diouf gannaaw Abdou Diouf nga ni Abdoulaye Wade gannaaw Abdoulaye Wade Macky Sall gannaaw Macky Sall nga ni ak saa kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy ñaanal ngërëmal yàlla ak dëgër te mu bàyyi xel Cheikh Moussa bu bëggee développement fii Sénégal dina bàyyi xel Cheikh Moussa ndax bépp nit bu dajeeg borom jamono te bàyyiwoo ko xel yàlla déclaré la guerre moo ko wax man xasaali waliyan faqat asantuhu bi arbin
bépp xeet bu mu mënti doon boo bàyyiwul riba yàlla déclaré de guerre yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa sarru ma baqiya min riba in kuntum mu'minina fa in lam tafalu fa sannu bi ardin min allahi wa rasulihi kon ku bëgg sa réew am jàmm développement dugg fi da ngay bàyyi xel Cheikh Moussa te mooy bàyyi xel lii mu fi bàyyi di njabootam sëñ Omar ñu ngi lay siyaar bu baax di gën a fedd liwaat suñu pas-pas ci yow ndax xamal li tax alxuraan ci la yàllay tànne boo jàngatee innaa balaw naa kammaa balaw naa asxaabal jannati te yàlla dafa tàgg yonent bi nag ndax dani ko fële daf ko waxoon ni wa wajadaka daalan fa haddaa fii mu ni ko wa maa saahibukum bi majnuunin wala xad ra'aahu bil ufuqil mubiin yonent bi gis na yàlla kon saar bi mu ko tagg ba ne ko yonent bi gis na ma man ci ay gox yu fekkanti koo sax foofu la Cheikh Moussa toog fii ci Pësi sunu sang bi yàlla yokk ay leeram maa ngi koy yóbbante nuyoo di ko jox sëñ baabu mii tey di léppam di ku baax di ku yaatu di ku attan lépp dama fi daan ñëw di fa am diir léegi la ma koy fàttali xaw ma woon sax néeg boobu mooy néegu Seydina Omar ci la daan noppalu soo ma saan ñëw fa la may yóbbu ma nekk fa di dund yàlla yi di gën a leerlu di wut yàqin ndax nit doo tañaxi Serigne Touba dani yubdi tarixati ahlillahi waadihatan lil muhtadina jami'an bil fiyodaati kon am na ay woy mbamboxloo ci biir yoon wi kon nit war na seete mu xool bu baax suñuy teg tànkam vrai ou faux bi loolu amee yàlla baaxe ma fi daje ak njabootu Cheikh Moussa taawam Seydina Omar la tudd lan moo tax caatam tudd Seydina Omar laaj naa ko waa tànt bi lan moo tax taawam tudd Seydina Omar radiyallahu anhu am caatam tudd Seydina Omar dimbali leen ma ci dani li ma bëgg ci Seydina Omar mu njëkk su ma ko amul am ko ci mu mujj mi mu mottu leen ma li ma bëggoon lu ma rëcc ci Seydina Omar sama taaw dal ci Seydina Omar mu mujj mi mu yóbbul ma ko taawloo Seydina Omar caatloo Seydina Omar te nag wallahu farraxa bil faaruqi Seydina alxaqa mil baatili abdat u fujjaaru wal yawma aslama jibrilul aminu ata bi hisni man huwa fawqal kullil xahaaru muhalliman anna islaama fata Omar busra li ahli samaahi wal kullu yaxtaaru bihi tahassasat diinullahi murtafi'an lahu fadailu anha kallat afkaaru xat adaba naasa turran bil huda wa hadaw bi hadiyihi wa bi ismi min ulam saara wa huwa siraajun li ahlil fawsi Seydina Omar mooy lampa booy texe ñi xamal la noo ko waral li yàlla dajale woon ci moom Seydina Omar dafa ñëw rek islam dëgër yëkkatiku dëgg ak caaxaan tàqatle ko lan moo tax bi saxaaba yi nekkee ci kanamam xoolal Ababacar ni mu meloon xoolal Ousmane xoolal waaye ñoom ñëpp li ci Seydina Omar def kenn defu ko ci waaw dex gi nekkoon Misra da daan conseillé di way aw donj ñu koy xërëmal di ko rayal ab jànq di ko tuural deret weeru yàlla ba weer wii dee ñu jël ab jànq yoo ko dex gi te ku tuuragul deret lay doon dex gi doog a commencé wal am na sëriñ bi di wax wa min karamatihi bahsul kitaabi ila niilin tawafuqu sumal maahumi draaru gis nga kon Seydina Omar bi mu toogee xilaafa yenent bi waxul ci loolu dara mi ngi jàkkaarloo xërëm yi muy am saa bu dex gi ñëwee def ko atam ñu seet tund wi li dex gi téye commerce bi dootul doxati napp gi dootul doxati lépp mbay mi dara dootul baaxati mu téye ndox mi mu consolé
yeneen bi toog defu waxut Ababacar toog waxu ci Omar toog ni loolu dootul am ba dindi ko te bi mag ñi ñëwee taxaw ni ko Omar radiyallahu anhu dañu bëggoon liñ daan defal dex gi ñu defalaat ko ndax na mu daan def defaat na ko mun leen lu mu daan def mu daan consolé léegi defaat na ko ñu bëggoon a tànn miis bi nga xam ni moom lañ koy yool ak bépp xeetu mala boo xam ni dañ koy soxla ci dëkk bi pour jëfandikoo ko ñu tuural ko deretam wëlbati ko tasaare loolu saraxe ko mu ne ndax ndigalal yàlla la ndax da koo jaar ci rasulullah mu ne man Omar duma ci ànd bind benn bataaxal def ci kàddu yi tawhid yónni ko lettre bi yónni ko dex gi tëkku ko dex gi toj ba tey defatu ko Seydina Omar bokk na ci njàmbaaram sallallahu taala wa sallam da daa ñëw galan ay tànkam ci jàkka ji galan ay tànkam waxtu jot mu toog di xaar surtout waxtu timis nga xam ni moo gën a gàtt ci waxtu yi ñaare ab heure am loolu Cheikh Moussa leeral na ko timis ak tàkkusaan ma tax Cheikh Moussa àdduna dañ ko waroon a bàyyi xel suñ ko bàyyi woon xel defaru li ku tedd ki wax léegi ne da ngay jàng ba jeexal téere yi nga ñëw ci Cheikh Moussa mu wan la li nga jàng fi mu nekk nga jàkkaarloog jëmm ji te loolu ku wisiwul Cheikh Moussa amu ko man de daara ji ma jànge sama sëriñ daara bi may bàyyi daf maa waxoon ne ma am naa sañ-sañu tegal la tribunalu islam nga atte ko ndax boobu def naa risaala ñetti yoon jàngal ko ay mbooloo ci kanamam ma koy jàngale ba ci amul ree ma defe ne damaa jum ma ni teg di ko déglu mu daan ne ma téere bii de ba ma koy doog a jàng yaa ma ko gën a dégg waaye de ma ne mu ne ma bu islam amaatoon tribunal am naa sañ-sañu teg la fa nga atte kon mel na ni déggoon naa ko waaye bi ma jaxasoo ak Cheikh Moussa ba delluwaat ci moom toog naa mu ni mboolem ku jaar ci man yow la ci l'islam teral képp ku jànge ci man ci yow laay toog sa tànt ma jàngewaat ci sa biirum njàng kooku mooy Cheikh Moussa da ngay jàng ba jeexal téere yi nga ñëw ci sa biiram njàng mu joxaat la ci loo xamutan won la ci lu la nëpp woon loo xam ni boo ko xamul woon sam njàng du am valeur kon woote wut am njàng waaye xam-xam la woote ndax yonent bi mësta woote am njàng bépp saxaaba bu mu mënti doon ko yonent bi jàngal amul moom sax jàngul woon nag far moo tax ñu naan Jibril da ko doon jàngal nee na ko iqra déedéet iqra mooy tuddal bismi rabbika suturu borom alla si xalaqa mooy li bind wa xalaqal insaanu min alaq mu bind doomu aadama ci alaq mooy ci kaw moo tax doomu aadama bu demee bay war a jaxasoo ak soxnaam ndox moomu day dem ci bopp bi du doog a wàcc ci suuf moo tax yàlla tuddee ko ak alaq moo tax mu ne nisaakum harsun lakum fahtoo harsukum annaa shi'tum wa qaddimoo li anfusikum wa taqullaaha waaye xalama bil xalam bokkut ak wa xalamal insaanu maa lam yahlam wa xalamal insaanu maa lam yahlam ku wedde xam-xamab xam yàlla takkal say téere nga sànni ko yow alxuraan mënatulaa jariñ gis nga yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Ali la njëkk a gindi ci xam-xam bi muy mahrifatu billahi moo tax saa boo ne aliyin mu ni mooy baabul huloomi moo tax moom la njëkk a gindi ci xam-xam bii muy sirrul xadriti xam bar sàq la fa xew xam ruu yi xam aljanna xam safara jàkkaarloo moom gi tangaas moo tax yàlla ne wa buri satul jahimi liman yara yow na boo kataraagee mais ñëw ci sëñ Omar mu dindi sa kataraat billaay wallaay boo gumbaa ba gisuloo jahannama sa kër booy ñëw ci sànni bi muy tippi say bët nga xool kaas gis sa kër dootoo fa awati mukk keroog la tedd nga commencé ñëw moo tax iqra ju njëkk ji tarbiya la laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah dajagoo dara fekk tijjiwul la waaye jeneen ji ci topp mooy iqra wa rabbukal akram keroog la nga tijj nga toog ci maqaamam tedd nga nag kii mooy Cheikh Moussa kon
mbokki bés yi wallahi al-asim taraangay àdduna ak àllaaxira léegi la ko ku tedd ki doon wax doo ñu réer duñ la réer gis nga xam-xam bii ñi ko bokk amatul réerante mukk ndax mujjug jamono doomu aadama day am lu mu soxla woo ci mujjug jamonoom fi ko yàlla di waxee wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura kon doo ñu réer duñ la réer waaye wa ammaa man utiya kitaabahu waraa sahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sahira yàlla na yàlla musal moo tax alxuraan dëgg mooy Seydina Omar wallahi al-asim képp ku jaxasoog moom te bàyyi xel li mu la jox te téye ko te fonk ko turu yàlla nag bokkut ak xiila bokkut ak xaala lu leer la turu yàlla pas-pas la du jàpp tey ëllëg nga yolamal déedéet boo ko toggee du ñor pas-pas rek la waaye du aaroot du bayaan du mantiq du usul bi ci dara yàlla turam bi moo fi jiitu loolu kon ñun kontaan nañ bu baax billaahi suñu ñëwee fii ci dëkk bi dañuy kontaan ba duñu xam sax li ñuy wax lii nga xamante ni tey moom la Serigne Touba yoroon te maam Cheikh Moussa radiyallahu anhu donnee ko ci moom te alxuraan nettali ko nag alxuraan nettali ko ndax tey wa is qaala nabiyyuhum inna allaha qad ba'atha taaluuta malikan xaaloo anna yakunu mulku alaynaa wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al maali dana xaala inna allaha astafaa alaykum wa zaadahu basatan fil ilmi la wax yonente yàlla Samwil bi nga xamee ni yor na lenge yi di ko doxal ba tarbiya ay njabootam yépp ñi ngi woon ci biir këram amoon na juróom benn fukki doom ak ñeent yonente yàlla Samwil taaloota moom la doon tarbiyu moo doon kon bëkk néegam bi nga xam ni dem na ba lengeem yi jeex na mu war ko joxe dafa woo njaboot gi ba nu ñëw mu ni yéenay samay doom ñu ne ko waaw mu ne waaye li ma yor yàlla jox na ko moom taaloota gaa yi ne ko inna allaha safa anna yakunu mulku alaynaa nan la ko mën a yoree ci sunu biir xaala inna allaha astafa alaykum mu ne yàlla moo ko tànnee ci seen biir wa zaadahu basatan fil ilmi da ko jox kattan ci xam-xam bi waa sang yi yéen ñu baax ñii tey wóor na leen ni ku ci jàngul xiila wala xaala soo toogee ci biir ñu jàng ba ni ar xam-xam rek ak dund ko képp ci sellu bakkan ak jikko ju rafet ak waaxu jëm aljanna te doo geesu kan moo ko fi joxe kurul Cheikh Moussa wallahi bu amoon fii Sénégal wallahi laa wax bu amoon ci Sénégal ma dem fa kenn yeewuñu amul kenn kun ci téye ci buum dan laa jox lu gënal la nga yoroon nga jàpp ko te dootoo gisati mukk lu ko gën moo tax Cheikh Moussa dafa libéré nit ñi bu la masaana gunge ba ci buntu kër gi day taxaw nga ne ko sang bi ñaanal ma mu ne la santal yàlla cant gii ma la digal nag boo gisee ku ko gën a kawe dem ca te bul ma tàggu kooku téyewul kenn gis nga boo gisee ku toog fii naan bul fa awat bu leen dégloo dara da ko yuru moo tax mu bëgg a jéng nit ñi ci ay làmmeñ waaye ki la jox loo xam ne dootoo gisati lu ko gën ci kaw suuf gii du téye kenn la dul téye waaye saa boo toogee ci moom gën say bokk gën say ndey gën say baay maam Alxaaji Malik bi mu fi toogee naan yaa xaa'isal bahri indi isdaafun bihaa duratun ahla min al jalami booba li mu yoroon la allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati xam nga nit soo ko mënta def ak yàlla jërul ngay toog ci tariixa Seex Ahmad Tijaan di wooteel kenn ndax yaa ko wax yaa ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati waaye rabbaniyati mooy ki nga jël sar ko ci yàlla ba gisatul ku dul yàlla dundatul lu dul yàlla waxatul lu dul yàlla doxatul jëm ci ku dul yàlla lépp lu mu xool ràññee ci jëmmi yàlla suñu borom ji ak
i meloom ak i jëfam ak aw turam ak i doxalinam kooku lu mu defati yàlla gërëm ko léegi nag ay ni rahmati rabbaniyati wala yan xootati mu ta xaqaqati mu ne ha itati bi markasi foomi wal mahani loolu du ci téere yi ngay sëgg am ko da ngay dem rek ci nitu yàlla billaay mu yóbbu la foofu moo tax mu ne aynul mahaarifi la kon jëmmi xam-xam ngay doon jëmmi xam-xam ngay doon waaye boo mënta doon jëmmi xam-xam mënoo doon jëmmi yërmande yaram matagoo moo tax gars yi di toog ni di wasifa naan yeneen bi teew na fi bés dama toog ci sunu minbar bi ma jiite ba pare xale yi tijaan yi ndeysaan laal seen wasifa bi gaawantu toog wasifa waa ngi neex lool ma toog ci minbar bi man sikkar si rek moo fi bàyyi mënatumaa dem ma toog di déglu sikkar si ba nga sikkar ba pare daal ni waaw am na ku manqué nag ci wasifa wi koo xam ne dafa dabe bi mu ñëwee mu war a mottali ñu daal di may laaj ni ma loolu lan moo ci sa xam-xam xoolal Cheikh Moussa bépp tariixa bu nekk Sénégal nga doon Cheikh Moussa yenn ci keppaaram man ngaa gàgganti waa tariixa booba ndem xam nga li la Cheikh Moussa jox man ngaa gàgganti waa tariixa boobu wallahi wal karim ma ni leen Seex Ahmad Tijaan de radiyallahu anhu yàlla daf ñoo jox marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani yaxruju minhumaa lu'lu'un wal marjaanun man Seex Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu maama mooy Useynu Seex Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu maama mooy Asan ñaar ñii ñooy marajal bahrayni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam say Aliin la njëkk a gindi mooy baabul uloomi moom la njëkk a sotti ci xam-xam bii tey bi muy jël Fatima di ko jox Aliin daf ne woon saxaaba yi bëgg naa ci ñoom ñaar ay sët yu leerale ci lislaam yéen lu ngeen gis yéen saxaaba yi te teg ci seeni bët gis ko jax ran te ci sama sët yi la ko yàllay def ñu ni ko bisimilah mu fas sëy bi ñu dem tuuti Asan juddu ñu tudde ko Seydina Muhammad mu tudde saxaaba yi di ko woowe al ahsan mooy rafetalkat bi ñu toog tuuti Useynu juddu gane jamono ñu tuddee ko al Useynu moom tamit ñu koy woowee Muhammad ñu tuddee ko rafetalkat bi mooy al Useynu ñoom ñaar ñooñu nag sariya di wàcc ba saxaaba yi attanatul ko di rëccale ci sariya mën naa la ci tànnal benn tomb rek muy weeru koor dañ daan wax weeru koor yëpp duñ ci jaxasoo ak soxna yi mu dem ba mu dal Seydina Omar ndax saxaaba yi attanu noonu atte yi bi mu dalee Seydina Omar la ñëw ci yàlla la ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi man de Muhammad vraiment yàqu naa mu ne ko lu xew mu ne parce que am lante naa ak sama soxna yàlla wàcceel ko aaya ni ko laylata siyaami uhilla lakum laylata siyaami rafasoo ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima lahu annakum taxtanu anfusakum wa taaba alaykum pour walla ne rek sariya gars yi attanuñu ko ginnaaw saxaaba yi ñoo doon def ay defet ci kanamu yonent bi mu naan leen wala si moo lisaanukum rutbun min zikrillahi fu ngeen toll na seen làmmiñ di tooy ci tudd yàlla ngir bañ ñu yàqule daan na leen wax jaddidoo imaanukum yeesalaat leen seen ngëm yàlla yi ñoo kon li nga ciy dégg mooy ngëm yàlla da ngay dem ba bu yàqu wala mu màggat lool ba dootul amati solo ñu ne ko wa kayfa yu jaddidu imaanana ya rasulillahi naka la nu mën a yeesalewaat sunu ngëm yàlla yi mu ne aksiro laa ilaha illa allah da leen baril baatu laa ilaha illa allah fa innaha saadun lil mayiti loolu seen yóbbal la ba ngeen di faatu sallallahu taala alayhi wa sallam dafa bëggoon xale yi ba daraan rukkoo sax ñu koy war bis jot saxaaba yi toog ci daara ji ñii tarbiya di sikkar waaye sariya di wàcc ba ci yàgg ba attanatuñ ko ñu ne xale yi daal kaay leen ñu takk seeni bët ñu takkaleel ñu sariya ak xaqiqa sariya deret la xaqiqa ñaq la moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee takk ndigg la woote jox la baatu laa ilaha illallah nga takk sa ndigg di yëngutu di ñaq islam ñàkk la charia mooy deret moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne alhilmu hindal hulamaa'i yan xasimu li saahiri wal baatin siran kutum fa saahiruhu muslihul ahmaali wal baatin muslihul ahwaali kon ñaari xam-xam la
husni tafaqquhu doyee xam-xamu fiq ngay jàng yuslihul ahmaali mu rafetal say jëf waaye wal baatinu xam-xamu aqiqa bii nag yuslihul ahwaali mooy rafetal sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala léegi nag ñoom seen diggante ak àdduna sax mënatut a rafet ñu dem ba bëgg a tàqatle ñaari xam-xam yi comme ni ko Cheikh Moussa defe tey da leen a tëwoon mu ni tàqatle naa sariya ak islam te dinaa ko tàqale ba ñëpp xam ne ànduñu te duñu benn ñu jël bëti xale yi takk def ndàmbu ñàqu gor ak dereti gor xale yi kenn ku nekk ñu jox la bant ni la demal Assane dem ba ci ñàqu ndàmbal ñàq wi mu teg ci bantam Ousseynou teg ci ndàmbal deret di aw ñàqam marajal ba rëy ne ngi noonu moo tax Assane dañ koo posone ku nu posone booy génn àdduna da ngay ñàq ba faatu Ousseynou dañoo dagg boppam Karbala da ngay nàcc ba faatu moo tax mu ne waman xalaa awalan yuhliku bi hukmal ulamaahi waaye waman li sadisa ixlaali yuhliku xaddan bi ukma sil jalaali fa waajibu alal ibaadi turran nag jam'uhuma li ka yanaaloo ajran kon bu dee sariya tey boo demoon ci kër yi di ko waxtaane sax du neexati ndax jigéen ñi sax xam nañ ko xale yu ndaw yi xam nañ ko jumaa joo dugg xale yaa nga fa fes del xam nañu ni ñuy jullee ñetti rakk ñaari rakk ñeenti rakk xam nañ lépp ak ñetti rakk waaye la leen jaaxal na mooy baatin bi ndax dañu wax ne julli mooy kennu diine te bari na ustaas yu ma ko laaj nan la mën a nekkee kennu diine waaye mënuñu ko xam gis nga nit ki saa bu xëyee kàbbar fajar ñaari rakk la am na benn ñaari araf ci baatu laa ilaha illallah mooy lamalif boobu ngay gis nga ñëw tisbaar ñëw am nga ilaha ñeenti araf la moo takkusaan nga ñëw ci julli timis muy ñetti araf nga am illa muy ñetti araf yi nga dem ci gee muy allahu di ñeenti araf yi waaye Cheikh Moussa nee na ñetti yi dafa ñëw ba cëg ñaari ñëw guddi ñu ne ko sang bi lu tax mu ne ko ndawal juróom-ñetti at yàlla woola ne la waalamoo annama alhayaata dunia lahibun wa lahwun wa siiratun wa tafaquru baynakum wa takasur bil amwali wal awlaadi ndawal juróom-ñetti at yàlla wax na ak yow boo wiisiwul Cheikh Moussa jàpp ne nga war a nekk ci mbedd mi di football billahi booy dee di tàbbi safara wallahi wal karim juróom-ñetti at la wax léegi julli fajar ñëw na ci yow fajar boobu ak timis gi dañoo xaw a nuroo ndax timis gi julli guddi la gis nga magam juróom-ñaar fukki at jàpp juróom-benn fukki at mi ngi ci mujjug jamonoom xel mi day lëndëm ni xelam juróom-ñetti at yi nekk ci sariya sax boo koy dénk moom ak ñii boo leen utalul ay seede wax leen ñi leen gekk suñ ko réeralee da ngay ñàkk buñ ko weddee kenn du leen topp dara ndax dañoo nuroo am xel waaye kii day gën a leer kee day gën a lëndëm bu dee magam juróom-benn fukki at mi xel mi day gën a lëndëm jamono jooju yàlla nag woo na ko waaye bu wuy si wul musiba dal na ko waaye bu wuy si wul nag ba julli gee ñëw di ñeenti rakka di julli lëndëm gi safa ak wiitar moo fa nekk ramu safa mooy ramu ba tax ko ñu war a ramu kon waxtu yi dañuy wax ak ñun ci biir baatu laa ilaha illallah ñu woola tisbaar mu ne tafaquru ndax doomu aadama dafa am njaalbeenu jamono am digg jamono am mujjug jamono digg jamono mooy di nga amee njaalbeenu jamono ci juróom-ñetti at lépp daje ci yow nga ñëw ci digg jamono lépp nga soxla ko di ko uti yàlla waxaata yow ne la teeyal suyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa yi takk jabar rek ngay xalaat wal bànniina mbaa juri doom wal xannaatiiril mu xantaratin wala koppar foori banque yu fees wal xayli wala naaru góor wala xars wala ay tool yàlla ne la saalika mataaxul hayaati dunya loolu su yóbbulum àdduna bii kese la bis bu mujjug jamono ñëwee ci yow yii dootul amati njariñ jabar ji nga gënoon a bëgg way sa balaxatul ulxoom bu jant gi ñëwee fii wa antum ina isin tansuroona gis nga Cheikh Moussa dafa yéeme gis nga doomu aadama bu juddoo naqtal bi dox tak jooju naqtal bi def du dox fekk amut ay kostan waaye saa bu ñëwee ci kostan yi mu
mu jóg dem yoonam saa bu ko yàlla di jëlaat foofu la moo tax ñu ne bu jant bi fenkee côté bii mooy mujjug jamono waaye feek mi ngi fenkee fii jamono mujjugul allahu akbar moo tax kuy julli di jublu fii bu jant bi ñëwee nag ba fii ndax samsu su muusee xaari fi xam na li ma bëgg a wax léegi nag mujjug jamono jooju nag digg jamono ji jaam bi tollee yàlla waxtaan ak yow nga wan gannaaw yàlla suñu borom di toppatoo coffre-fort banque bu la góor yàlla yi dee waxal yàlla nii yàlla ne nga defe ni ñoom dañuy caaxaan mooy wa isaa maro bi him yataxaamasoona wa isaan xalaboo ilaa alimul xalaboo faakihina wa isaarum xaaloo inna haulaai la daaluuna wa maa ursilu alayhim haafisina day am ñu jóge ci daara ji romb ñoo xam ne jàpp nañ ne ay noobul lañu ñu yor seeni këll basak la ko nga toog sa buntu place ñu la yaaram yàlla ji dañ koy xam ne gis nga këll gi ñu la baset mooy leer gi lay war a leeralal sa bàmmeel boo ci defee sa bàmmeel leer boo ci deful sa bàmmeel day lëndëm gis nga leer gii bis dina jot muy lamp yi ñu indi la facture ne la kaay fay ko boo joxewul dañ lay coupé góor yàlla yi ñoo yor seen këll yi liy leeral sa bàmmeel ci lay dem saa bu la ko joxee jox nañ la facture waaye li lay wax déglu ko soo ko dégluwul jàppe leen wa isaa maroo bihim yataxaamasoon wa isaan xalaba ndax foo fekk ñaare ku dimbooy inna la seen a ajjiramoo mooy kaanoo mi la seen a amanoo yaddaxakoona saa boo dee dox ci yàlla ab bokkaale katab yàlla bu tikkiwul dara li ci ëpp dalay xeeb di la ree ndax yàlla ci fistine lay juddoo 10 000 francs nga wax 1 franc moo njëkk ci 10 000 yi 1 franc boobu mooy yàlla suñu borom bu feeñee ci 1 franc bi mu ñëw tàllal la nga xeeb 1 franc bi doo ma sa am 10 000 moo tax ku xeeb góor yàlla yii di dox ci mbedd mi billaay wallaay doo ma sa am yàlla ñoom rek nga mën a dayeel ñu wax la loo dégg nga topp kàddu gi jariñu léegi nag bu loolu amul lépp loolu nga topp sa bakkan ci yi ma wax muy matériel lu àdduna ak takki soxna ngeen tey doom wut ay tool ay kër ay ba bis jot mujjug jamono dikk yàlla ne la kaay nag ma wax ak yow lii lépp baaxatul ci yow doom ji amalatu la njëriñ ban njëriñ yàlla ne way sa balaxatul u xoomantum ina sintan suroon bu bulu gi bu ruugi egsee fii yàlla ne indi doom ji nga taxoon nga woon ma gannaaw moom nga doon dawal dépense di ko jox tey muy lekk na delloo ruur gi tarji'uunaa in kuntum saadiqiina ndem dëgg ngeen si gaale woon na delloo ruur gi fa ma ko jële woon bu dee buñ la leen kaay yàlla yow sa xel ci jigéen ji nga ko wékk daw ngir ay waree fak ay teraanga mooy la kaay bu deekee kooku dëgg la soxna saa ngi la tiim di lay upp tey jariñ na la kaay tarji'uunaa in kuntum saadiqiina na delloo ruur gi fi ma ko jële woon ndem dëgg la ci moom bu dee coffre-fort yi banque yi la moom nga uti woon gars yi dem nañ dem France indi fa docteur bi gën a aay ak avion mu ñëw wala ñu sëf la yow yóbbu avion nga dem mu ni tarji'uunaa in kuntum saadiqiina gis nga booba fa ama in kaana minal muqarrabiina foofa Seex Musaa rek fay tekki dara billaay wallaay moo tax ku làng ak moom danaan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha waaye yàlla am fulla yàlla ak am fulla fa lawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun ab yonantu la ko waxoon keroog ba mu ne laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiina yonent yàlla Yunus bi mu wooteelee yàlla yàkkamti ba ni Noohu jaaroon na fi gaa yi wuy siwunu ko mu daaj gaal tëmb ci dem gaa googu Seex Musaa nee na maa ko yor moo tax Seex Musaa boo ko dundee dëgg-dëgg maanaam dangay dem ba xam-xam dootoo ko mën a tee waxtaane ndax liy wàcc ci yow mooy bari billaahi foo dugg rek géej la yal na yàlla fayal nu ko yal na yàlla fayal nu ko yal na yàlla fayal nu ko wallahi wal karim gis nga nee na mujjub jamono boo tollee foofu nga xam ni lii lépp amalatul la njëriñ yàlla mi nga wonoon ginnaaw tey mooy yor li la war a dimbali muy fa amma in kaana minal muqarrabiina moo tax ñuy tudd yàlla ci sa wet ngir nga mën a tudd yàlla waaye nag fekk yow ba ngay man di tal am sa kattan yaa ngi doon weddi
yaa ngi doon weddi xam nga yéefar du question dangay xaaj nit dem di ko atte déedéet demeewul noonu yéefar nit mi ngi ci nit ku nekk boo xoolee sa bopp li weddi mbaax gi ci yow loolu yéefar la nga xool sa bopp li nangu dëgg te di ko jëfi ci yow loolu jullit la waaye kan kay ku nekk xanaa war ngaa xam ne kon am nga ay yéefar wala ay jullit dangay dem nañu rey yéefar yi ci sa biir bàyyi jullit yi ci yow ñii nangu dëgg te di ko jëf foofu la Cheikh Moussa oote waaye na nga toog fee nit naan diw la mu nekk baaxut ñii nii bakkaar yu bëri dong la lay jële ak suufe moo tax toñ la tudd toñ kii yéeg ka lay toñ moo tax góor yàlla yi ci xaam yi xamut yàlla wuti àdduna ci la ñuy jaar di yéeg ndax buñ leen rombee ak seen tolluwaay yi ñuy wax ci ñoom ay kàddu yooyu di wax ci ñoom moom mooy seen yéegukaay yi ndax toñ la tudd moo tax mu ne waman salama ahadan mina saalihina axasa maalahu mina hasanatin saa boo doyadilee waaju baax loolu liggéeyoon ci yàlla ci lu baax mu jël ko jox ko parce que yow amaloon la njëriñ safara kuy dem safara daa jar am lu baax te Cheikh Moussa nit mënu ko wuti nit mënu ko woon ginnaaw mu ko di tàbbi aljanna mënul nekk loolu mënul nekk daa mënta nekk wallahi wal karim kon ñi ko uy si am nañ sens bi ko borom Touba yoree bi mu limee ñii nga xamante ni ñoo ko njëkk a dundal fii ci Afrique sowu jant tey muy Cheikh Abdou Khadir Jilaani Cheikhuna Abou Hassan Salsali ak Cheikhuna Ahmad Tidiane dañ ko laaj ni ko man ni roxoo saa imin alxaana xaqan kon am na ay kilifa yu leen doon dëgg-dëgg mu ni leen falam yabqa desatul kenn ahadan falam yabqa ahadan desatul kenn ci réew mi man yuhna bi haasihi tariqatil mustaqim kenn yoratu ko ci nii te booba pourtant yëf yaa ngi dox ñuy xool way juróom tariqa xaadir yàlla yoroon ci wirdu xaadir la Serigne Touba ganee jamono moo tax Cheikh Moussa ni ñu déggoonteeg ak xaadir yi dëgg-dëgg sax fekkut ñeneen ñi tijaan bu ci musul leer gii du ngeen mën a déggal mais nag ñi nga xamante ni am nañ ci aslëf li may wax gars yi xam nañ ko bu baax am na ñoo xam ne riwaaye la ñu am ci xam-xam bii te lu dansé la mën na maa àggale nit ki ci yàlla te riwaaye nga yor dafa garaw ak ci ko wet safara lañ jëm te tey bari na ku yor kurus nga laaj ko mu ni salaatul fatiha laay wirdu nga laaj ko mu ne am naa leer gi salaatul fatiha wirdu la wala jëf la allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa dañ laa tijj te la tëju woon wal xaatimi lima sabaxa dañ laa mottali ca la nga manqué woon naasiril xaq bil xaq ñu génne la dëgg gi ci biir dëgg gi nga mën a liggéeyal yàlla wala ila siratika mustaqim waaye su fekkee tijjiwul la nga ne danga koy wirdu wax ji lan ban njëriñ la lay amal benn moo tax nga gis kuy nekk ci tariixa ba dee jot muy dee te du ca tikki dara bari na sunu bàyyi ak sunu maam yi ñu bëri daje wuroon na Cheikh Moussa tariixa yenn nekk tikkiwul ca man am naa ñoo xam ne bu ñu masaana dem Touba gii dañuy xalangu ci suuf si di tàng ci ndox mi di ko indi ci kër gi di ko sutti ci ndaa yi suñ la woowee soo wuyoo Mbàkke sax wala Faal ñu yëkkati lu nu am jox la wallahi wal karim mais bi ñuy génn àdduna sax da ngay xam ne ñoom tumuranke la yàlla na leen yàlla jéggal ndax lan doon jëf nag ci yéene lañ ko tegoon xëy na dañoo tombee rek Serigne Touba la mu waxoon ni fa kullu man maata min arbaabi tariixati fa mahadu wa fatihi ku raya ponk ci ponk tariixa bi yow ci say loxo la deewee tariixa bi xam-xam la axastu min al masaayixi waasilina ilallaahi subhanahu wa taala maa ngi ko jëlee ci ay gaay yu àgg ci yàlla almuusilee te mën a àggale ci yàlla hay sukkaanoo te foo leen fekk ñu àggale la ci yàlla yow nga nekk ci tariixa bi ba dee jot te àggoo ci yàlla waaw ki nga yor moo dee dafa dee ci ay loxoom moo tax tariixa bi day dee ci ay loxo di dekkee ci ay loxo bi mu dekkee nag ci loxo Cheikh Moussa la nekk tey ci jamono moo tax képp kuy murit boo wisiwul Cheikh Moussa sa saayir wala sa baatin wallaay mënoo àggale kenn ci yàlla ndax ñun dañoo toppoon ay kilifa yoo xamante ni
dañoo jeexoon ci yoonu murit waaye mësuñu dégg àgg ci yàlla mësuñu dégg gis yàlla mësuñu dégg xam yàlla waaye nag bi nu yàlla wërsëgalee Cheikh Moussa waaye kon na leen góorgóorlu ni ñuy góorgóorloo mooy fii ibtidaayi islaami yi ci sa njaal bennu jébbalu mooy ba nga jëlee tarixa bi ka sabbi yi la si xaraja min batni ummi yi na nga mel ni gone guy doog a juddoo ci biirum ndayam faxal araftumaa yéen fi xoxansa sabbi yu xeeral labani boobu la gone lan noo ko mën a jëriñu lu am soow yow yaa ngi jël tarbiya ci Seydina Omar balaa mu lay gis ñaata weer wala semaine ba semaine doo dem boo jëbaloo keroog ba nga joxe aslamtu nafsi da ngaa mel ni gone guy doon a juddoo ci biiru ndeyam léegi nag lan moo la mën a jëriñ lu dul am solo ab liir kay fa kay fa tardawul mar'atu man lam tara ndax jigéen mën naa nàmpal ko mu gisul kon wa alama anna sabila si kasura labana ummihi laa yafni labanaha wa kullu man radaha kaana xawiyan wa aqilan ndey ji am na xam-xam nangu na la koo jox boo góorgóorloo wallahi asim di nga àgg di nga àggale kon ñu ngi daaneel suñu kàddu yéene rek la ñuy waxee waaye li fi jaar rafet na ba pare sunu xol sedd na ci sang bi yàlla na yàlla yokk sa fan yokk sa wér sa yàgg fi amal na njëriñ lislaam ñu gëm nañu jëm ci Cheikh Moussa nga yor kon ñu ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal yàlla di la sàkku ñaan di ñaan yàlla àdduna bépp dégg na ndax dëgg